acca ba léegi duñu bàyyi duñu bàyyi ndax dañoo toog di doxaat ci beneen combat boo xam ne Bamba Faye moo ci wax arène nationale décembre muy sargal ki nga xam ne mooy docteur Alioune Sarr def lu ne ci lamb muy def 72 heures Alioune Sarr moom Bamba Faye nag ku ko xam ko ci essai muy nit koo xamante ne nii day dox ci wàllu sécurité Bamba Faye le homme de social élément Serigne Saliou Mbacké bi soppe ki nga xamante ne ni mooy Cheikh Béthio kon Bamba Faye moo ñu woo arène nationale wàcce kaamil pour sargal docteur Alioune Sarr bu fa jógee ñu ngi jëm esplanade bu 2STV dafa def benn bii de gala ànd ceeg Pape Diouf buñ fa jógee ñu ngi jëm Sacré-Cœur dafa benn gala dem match buñ fa jógee ñëw arène nationale 4 millions la tegal man nag Sali yaay doon sama si ko fay man 4 millions dama bàyyi mu jàll damaa ne ci cas social damay takk xaw ma nag bu may dajee boo ma daanee it naa am benn million rek ñu seetloo ma Sali père Modou bi diggante Alioune Sarr ci lamb diggante Alioune Sarr ak lamb diggante Alioune Sarr ak bëri diggante Alioune Sarr ak Bamba champion